waaw aouzu billahi al-aliyyil azim min ash-shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi ñu ngi ziyaara ñëpp képp kenn ci yéen ci turam ak jëmmam di leen ziyaara bu baax di leen wax ci seen wàccuwaay di wax ni tey ñu ngi dalal ki nga xam ne mooy Cheikh Barham Ndiaye di ko laaj ci lenn ci loo xam ne mu ngi jëm ci vidéo buy dugg ci internet bi fan yi tasaaroo ci lool ci waxu kilifa gi di Mawlana Sang Barham Ndiaye ci ay njàngale yi mu doon amal ci wàllu diine ji mu waxoon ni saxaaba yi di Abu Bakar ak Omar ak Ousmane ak Ali duñu ay saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag dafa laaj leeral ndax waxu nitu yàlla te nitu yàlla waxam yàgg naa indi ay lënt-lënt ci jamono waaye bàyyi moo ne woon wala yakun xitru diini xasa muhibbina bari lubbi mahdaataay kon sëriñ bii ñu ngi lay wax ni ahlan wa sahlan dina laaj ay leeral ci wax yu Mawlana Sang Barham Ndiaye boobu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بآله وصحبه ومن لف لفهم وسلك مسلكهم سلوكهم إلى يوم اللقاء الله ñu ngi sant yàlla baax ñu ngi julli ci yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu umu islam bi yëpp ñu ngi xaasal ci alam bi ñi nga xam ne ñu ngi gonge ko ci diine islam nekk beneen kuréel ci biir diine ji muy tarixa tijaani yi nga xam ne ñu ci alam bi ñu ngi leen nuyu ñu ngi leen di ziara bu baax di leen wàccee seen wàccuwaay ginnaaw loolu ñu ngi xaasal njabootu Cheikh Ibrahim radiallahu anhu bi nga xam ne ñu ngi ci àdduna bi fépp waaye ñu ngi ciy jiital rek suñu xalif bu tedd bi bu sell bi mu Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass ñu koy nuyu ñu ngi koy ziar dëgg wàcc waayam di ko ñaanal fan wu gudd loolu ak wér yàlla bàyyi ko fi mu jiite njaboot gi rek ba ilaa macha allah gannaaw loolu ñu ngi nuyu imaam al akbar Tidiane Aliou Cissé nga xam ne mooy imaam bu gën a jantal ci suñu imaam yi alam bi yëpp nga xam ne ko Sang Ndiaye di waxee suñu imaam boobu bu sell bi ñu ngi ko ñaanal moom it yàlla may bu gudd fan ak wér ci barke maamam Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu gannaaw loolu ñu ngi nuyu lisaanu xadara Cheikh muy Cheikh Mouhamadul Mahi Aliou Cissé ñu ngi koy nuyu ñu ngi koy ziara ñu ngi koy wàcc waayam di ñëw fii ci Dakar di nuyu suñu xalif bi nga xam ne moo teewal fii Cheikh Ibrahim teewal fii xalif bi ci Dakar muy Cheikh Mouhamadul Amin Baaba Lamin Niass ñu ngi koy nuyu ñu ngi koy ziara gannaaw bu nuyoo ñi nuyu nañ ñëpp ci àdduna bi waaye ñu ngi jagleel beneen nuyoo suñu sëriñ Mawlana Sang Aboubakar Barham Ndiaye xam ne mu ngi depuis ba Maroc nekk fa ci séjouram bi ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax yàlla guddal fanam yokk ay wéram ci barke bi sallallahu alayhi wasallam di sàkku mu ñaanal yàlla baax ci bërëb bu sell ba mu ne xam ne bërëb boo xam ne la bërëb bu ñuy tawatee soxla yi la muy dëkku Cheikh Tidiane radiyallahu anhu gannaaw loolu ñu ngi ñëw tey di indi ay leeral rek yu gàtt yoo xam ne ñu ngi koy gis ci internet bi ci TikTok bi moo ci ëpp xanaa ci wax joo xam ne waxoon na ko waaw mu nekk wax joo xam ne wax ju tumaranke la nag ci àddina wax ju tumaranke la lool comme ni nit yàlla di feeñee ci jamono saa su ne di wax joo xam ne wax ju tumaranke lay doon ci ñooñ jamonoom waaye lu yàlla di def jamono di gën di dox muy gën di leer waxu nit yàlla yàgg naa rëy ci noppi nit ñi fekk la lu wax ju wér la ci yàlla Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waxoon na ne bëri na nit bëri na wax jooy dégg ayibal ko fekk nopp bu koy dégg moo feebar waa fekk wax ju wér la ci yàlla bu fekkee logique rek duñ gëm yonent bi duñ gëm Cheikh Tidiane duñ gëm Cheikh Ibrahim parce que yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam ñëw na lottal way njëkk ak way mujj ci diine l'islam Cheikh Tidiane ñëw lottal na mboolem tarixa yëpp effacé lépp samp tarixa bi nga xam ne mooy tarixa bi jëm ci yàlla Cheikh Ibrahim noonu la demee ñëw li fi gars yi sampoon mu ne man sempi naa ko samp loo xam ne maa ngi koy sempi ci mbootu yonent yàlla Muhammad te dara dootu ko daane bàyyi wax na ni mu ne fekk na góor yàlla yëpp ñu ngi jeex ci xadam bu njëkk bi te mu ne ki gën a tuuti ñun fatxu fii la départ kon est-ce que amul ñum sabooti démb waaye nag xam-xam lay doon ñoo xam ne dara ñeel képp koo xam ne li bàyyi naan wasma kulla masmain foog nga déglu xam bi yàlla bi nga ràññeet la lépp pour mën a comprendre fi li nit yàlla yi di wax bon c'est dommage nag parce que ñi moom nekkuñ ci sàkku xam-xam mbiru yàlla gëstu wuñ ko di nangu ni comme li alxuraan waxoon ne
bis ni ki tey seen diine mat na waaye xéewal yi mat na nanguñ diine ji moom mu ngi avancé waaye nangu nañ ne mbiru zahir bi muy avancé waaye nun mbiru zahir bi ak mbiru baatin bi ñooy ànd ñooy dëppoo bàyyi na fa yaa ajaban min baatin huwa zahir kéem taan ci baatin boo xam ne zahir la Sanga Ndiaye li indi coow li dafa dem DTV Cheikh Tidiane bi tey dalal ko di ko laaj ci diggante saxaaba yonent yàlla Muhammad yi ak saxaaba yi nga xam ne amoon nañ ci jamono yonent bi ci mbiru soufisme Sanga Ndiaye ne ko Ababacar d'abord Sanga Ndiaye ne ko maa ngi wax joo xam ne wax ju tumaranke la ci àddina dana indi polémique bu métti parce que dafa mel ne xamoon na ci lii day mu ne danaa wax joo xam ne dana tumaranke ci àddina muy lan mooy Ababacar Omar Ousmane Ali duñu ay saxaaba yonent yàlla Muhammad wax bu diis waaye nañu def nag ñu settantal alxuraan waxoon na ne yàlla waxoon na ci alxuraan mu ne du tayal di sadd aw léeb ci yoo wala lu ko gën a rëy mu fassiru na yépp ne lu gën a rëy yoo te niroog yoo ci mbind mooy ñay yaa ngi dégg yàlla wax ne ci yoo boobu nag yoo bi waxul ñay bi de yoo bi ci lay gindee ñu bëri waaye ci lay réeréeree ñu bëri waaye kenn du ci réer lu dul faasix yi kon faasix ñoo ciy réer Sanga Ndiaye nag moo jàngale na yoo boobu mooy misaalu xalifa yàlla ci jamono xalifa yàlla tuuti na par rapport ni ñu taggee yàlla mooy misaalu ñay encore une fois parce que yàlla ni jëmm ju màggam ji jëmm ji lii yàlla mi nga xam ne moo bind lii moo nangam rëy na mu rëyal nañ ko kon yoo bi mooy misaalu xalifaam bi nga xam ne alxuraan wax na inni jaa'ilun fil ardi xalifatan kon mooy xalifa yàlla bi feeñ ci kaw suuf Sanga Ndiaye nee na xalifa yàlla boobu nag adduna bi ëmb na ko quartier bi wër na ko dëkk bi wër na ko dëkk bi quartier bi wër ko quartier bi koñ bi wër ko koñ bi kër gi nga dem ci biir kër gi li néegi di bëri benn néeg la ci tëdd benn néeg ci benn lal bi ci benn xaaj te amul luy dox ci aalam bi lu dul ci loxoom la ne moom xalifa yàlla bi bàyyi wax ne bàyyi mu ne amul benn mbir mooy gis lu dul mu ngi duuso ci suñu loxo sëriñ bi tukkee na ci moom ngelaw lu neex ak ngelaw lu tàng bàyyi misaalee ko woon ko Cheikh Tidiane kon ban Cheikh Tidiane da loolu li la ci jàngal mooy xalifa yàlla amul luy am ci aalam bi di dox loolu ci loxoom lay duusoo kooku moo yor bénéfice mbindaafoon yi moo tax saa bu waxee wax ji dafay nekk wax ju diis waaye ibbil sa nopp bi nga déglu nga def nànk bu leen weddi ngir weddi nii rek pour lan parce que sa sëriñ wax ko keneen du ko xam alquran mooy suñu delluwaay alquran moo fi in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ilallahi wa rasuli Sanga Ndiaye delloo na leen ci ay boobu ñaari jullit bu ñuy werante di waxtaan seen delluwaay mooy alquran ak hadis mooy yàlla ak yonentam lii mooy delluwaay jullit ñu dellu ci alquran wax ne shara'a lakum min ad-din maa wasa bihi nuh wallazi awhaynaa ilayka te il faut ñu xamee pe yàlla bi ñett la muy nubuwatu ak wilaayatu ak xilaafatu nubuwatu il faut que ñu xam ko ne xam ne yonent yi fa feeñ am na yonent yu fa feeñ bëri nañ waaye lu ñu bëri dañ leen di tënk ci ñeent muy Nuux Ibrahima Moussa Isa comme ni malaaka yi lu ñuy bëri tënk nañ leen ci ñeent mooy Jibril Mikaayil Asraafil Asraayil saxaaba yi lu ñuy bëri tënk liñ leen ci Aboubacar Omar Ousmane ci ñii lañ leen tënk parce que ñii ñooy bopp yi nubuwatu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom nañ comprendre lii ak nubuwatu yonent bi moo ko moom pay bi kon ñi fay feeñ moo tax alxuraan ne wallazi awhaynaa ilayka yonent yàlla Muhammad moom lañ wax yu mais Nuhun alxuraan moo saxal ne dañ ko dénk Ibrahim dañ ko dénk Moussa dañ koo dénk Isa dañ koo dénk Sanga Ndiaye mu ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah lii lañ dénk Nuux iqaami salaat Ibrahim itaayi zakat Moussa sawmu Ramadan Isa waaye xajjul bayt su ma afiidu min haysu afaada naas bi alquran wax loolu mu ngi nekk ci loxo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam il faut que ñu comprendre lii xam kon yonent yàlla Muhammad alquran wax ne kataballaahu la aghliban ana wa rasul yàlla dogal ne man gañe naa mën a yonent yàlla wax mag sama yonent kon yonent yi ku leen moom du yonent yàlla Muhammad
kon lii la Sang Njaay wax ne ñii ñoo ay sahaaba yonent yàlla Muhammad bu dee zahir ngay gis yow da ngaa dof. Baye Niass radiyallahu anhu yow taalib Cheikh Ibrahim déglul Baye mu ne wala yàqu xisru diin xasa muhibbina bali lubbi maxdaxtaay yow yàlla bul def cëru kii ma bëgg sama soppe xollitu diine nekk cëram xollitu diine bu mu nekk sa cër Baye moo ko wax Baye mu ne jëlal lubb bi Baye sax jëlal lubbi bi loolu mooy daay may yow kon noo mën a gisee zahir bu dee zahir ngay xool yonent yàlla Muhammad Nuux Ibrahima Moussa Isa ñoo ko jiitu waaye amul lu yàlla di yow xanaa waxoo ne yow lépp lu yàlla bind ci leer yonent yàlla la ko bindee kon yonent bi xam nga ne yàgg na fi moom mu ne kuntu nabiyan aaliman bi nubuwwati wa aadama bayna maa'i wa tiin man nekkoon ak yonent di xam ak sama nubuwwatu fekk aadama mi ngi ci diggante ndox ak ban kon kay xam nga yonent bi yàgg na fi te Jibril ñëw na di wérante ak yonent yàlla Muhammad moo ñoom ñaar kan moo mag yonent bi wax ne ko Jibril maa la mag Jibril ne ko man maa la mag man su ma fi ñëwaan benn dinaa gis biddiw boo xam ne dana fekk 70 ans 70 ans dinaa toogal 70 ans du ma gis yonent bi ne ko man maay biddiw boobu man la kon waa nga xam ne kon moo fi jiitu gaay te xanaa loo gàtt xel xam nga ne Jibril moo fi jiitu gaay yonent bu dee zaahir kon war ngaa xam ne kon yonent yàlla moom ak nu boobu yonent yàlla moo ko moom kon Nuuhum Ibrahima Moussa Isa ñi ay saxaaba yonent yàlla Muhammad nubuwatu yonent yàlla Muhammad moo ko tëj waaye risaalate bi mën ngoon ne di dox waaye ak nubuwatu tëj na loolu tëj na Ababacar mi nga ne déglul Ababacar radiyallahu anhu ngay wax bu ni Seydina Muhammad nga ne sallallahu alayhi wa sallam bu ni Ababacar nga ne radiyallahu anhu te Ababacar moo doonu yonent yàlla Muhammad ci lan la ko doonu bu dee ak nubuwatu moom jeex na bu dee ak wilaayatu nag fii la doonoo yonent yàlla Muhammad saaxibul wilaaya mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bàyyi mu ne la amri hada cheikh aynu wilaayatin tafajjarat min bahri nubuwwati saafiya maa ngi gëñ sama sëriñ bi Cheikh Tidiane moo doonu yonent yàlla Muhammad génn wilaayatu ci géeju nubuwatu sallallahu alayhi wa sallam la génnee kon xam nga ne wilaaya saaxibul wilaaya mooy Cheikh Tidiane bàyyi ne xatmul wilaayati sultaanul wilaayati baabu lil wilaayati miftaaxul wilaayati kon ak wilaayatu Cheikhu Tidiane moo ko moom bu dee Ababacar fii la wutoo yonent yàlla Muhammad fii péyu Cheikh Tidiane ak wilaayatu Cheikh Tidiane ko moom te ñu dellu ci waxi Baay li gën a wér ci nitu yàlla nga koy waxal da ngay dellu ci ay waxam Baye Niass radiyallahu anhu doon na def discours ci jamonoom journaliste yi toog di ko laaj ñu laaj ko Baye kan mooy xalifa yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam Baye na Aboubacarin déglul bul dagg wax ji nag déglul baax li may wax bu ko dagg foofu ci même jataay bi beneen journaliste laajaat ko ne ko sëriñ bi nga ne kan moo doon yonent yàlla Muhammad kan mooy xalifaam mu ne mooy Cheikh Tidiane voilà léegi nag waa ji ne ko sëriñ bi yow ci benn jataay bi wax nga fi ñaari wax laaj nañ la kan moo doon yonent yàlla Muhammad nga ne Aboubacarin ñu laajaat la kan moo doon yonent bi nga ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Baye bind dellul ci waxi Baye bind ne wama yudrika anna Aboubacarin tajalli min tajalliyaati xatmi Tidiane xanaa xamoo ne Ababacar radiyallahu anhu feeñuwaay la ci feeñuwaayu Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane kon Sang Njaay bu ne Ababacar du saxaaba yonent bi saxaaba Cheikh Tidiane la Omar Ousmane Ali saxaaba Cheikh Tidiane la kon est-ce que delluwul ci waxi Baay boo mënee weddi wax ji rek weddil waxi Baay bi kon nit ñi nañ def ndànk lan mooy problème bi coow li lan la defal ndànk lu dañ ñu coow yow Sang Njaay dem Maroc bi sax dem Maroc ziyaara sëriñam sax indi na polémique lan la ci benn zawiya bu mu toog d'abord foofu du zawiya Cheikh Tidiane fi mu toog noonu di julli loolu benn jumaa la demoon julli jumaa ci beneen zawiya foofu mais du zawiya Cheikh Tidiane bi loolu rek indi na coow parce que gis ngeen ko mu toog ci moquette bu rouge ñu ne voilà dafay woote parce que moquette yu rouge yi dañ koy dajale ki fay faral di toog mooy sëtu Cheikh Tidiane yi wala ay sëtu Cheikh Ibrahim yi nangam ak nangam mais yéen loolu amul te yéen lan la lu indi coow lii lan la
coow noppalu leen mbir mi raw na. Baye Niass dafa wax mu ne waxal yaxsiyan yuuxun la daa kabiri sama nu baaxaan li maxlulil kilaa bi dari la. yow xaj bi nga xam ne gëw nañ ko moom takk ko yeew ko moo tiim asamaan si di bëw di yuuxu lan la mën ci asamaan si. kon yéen ba yàlla bi raw na leen noppalu leen seen coow yi jaru ko. dem leen ngeen wuti xam-xam te bàyyi coow li lii rek lañ bu ñëwoon pour doon ko leeral ci wax parce que coow yu bëri na. ñu ngi lay gërëm sëriñ bi yow it li nga xam ne yaa waral jataay bi doon indi ay leeral yu gàtt Ibnu Souleymane li ñu ngi kontaan de lépp lu si jub mbaaxu yu àlla yonentam la lu ci dëng ci ñun la. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw kay macha allah jërëjëf sëriñ bi kontaan nañ bu baax ci rafetal ci leeral yi nga xam ne indi nga ko ci waxu Mawlana Sang Barham Ndiaye bi mu mel ni rek comme ni nga ko waxee bu fekkee wax juré moom li bàyyi wax ni Aboubacar feeñuwaay la ci feeñuwaay Cheikh Tidiane moo gën a rëy sax wax jëre ndax kële moom dani rek du saxaab duñu ay saxaabu yonent waaye kii moom dane sax ay saxaabam la waaye ay feeñuwaay Cheikh Tidiane lañ waaye li nga wax rek ki iñaan moom du lor lu may boppam te du mës a nekk sang ñu ngi sant yàlla bu baax di kontaan tamit di wax ni incha allah dinañ am yeneen jotaay ci ay leeral yoo xam ne dañ ko indi ci waxu kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo ñuy jàngal ci wàllu islam iman ihsan ak ihsanul ihsan bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf